liggéey mayewut ak lijeentey maye ban lijeentey nak
ba ñew fa yow xam nañ né ligënté may ah mo fi né dé ndax fi ni ku fi ñëwé ku né dañ la di ta xana xamoni bi hen bo gis ñaara ko dakk ñaar yu neex ba mëna taxaw ku ca benen doola ci doolé ko doola ja day gëna bari loolu du ñatt moy maak yi yow ak seg ak ngo wallahi wallahi farak patte na wallahi gis nga ni wala ko wallahi wallahi bu ko défé dal da am ci luma yëngu lu bokul ak ñaayum fermé nak waye liggey bobu la bëgg nga ne ci ciupax ya ngom rek alhamdullilah li la xarit di jariñ wallahi ci la nga nek comme nako wala fi waxe rek ku ñew ngukoy may jël bes bu yalla sa nga jangal ko ñuy nappé mo ko gën waaw nga noppal sa bop noppal ko wallahi bu yalla dogalé nak ga ba yalla may la xel mi ak yewen gi ak gore gi ba nga né yaay dang ñuy jël dugul na ci ah du def du rek becce ah waaw té xamna sa xol la wax lo wallahi waye nak fima len di dugul da di métier mu silence ye bugut wax do ko yor di manifesté w ba paré da ngay am sa caractère ak sa foule ak fayet mo paysi manayam di nga wax boy fess do naka war yaay cool nice am nga jamm ho ay sante yalla nga jadi fay ay taxale yaay cool jaata sa gala ji suma la motax man xaram lo ba yago fi xamna na yow yaangi fi quoi gala may boy deul boy sa ba sante ne gaay ak muñ rek boy xama yow sama gaay mi wa lol de ken werante ko ma buguma tamit ñi am ay genre problème yi démé ni quoi tu vois xam nga père ciap ko ya tax ma xam ko ya mako présenté bima démé gala liñ xeex lepp xam nga ko yaay rek sama bagage yi mako yékk di jox ko muy liggé ak man umpul nda wax na la ko comprendre waaw yow rek la di waaw légui bimu téyé sama monine bañu duma fay ma yabal la pour nga dem récupérer sama monine tek ko dil nga dem pa bi jël sama monine nga jël monine bu door ko quoi pa la rek nga dem pa bi jox la monine pa mo la wax la waaw mais nak xolal pa bi wax na deug so bëggé dégg deug mom monine bi ciop na mais wayo yow da nga yeb wala man ban modou la la jox xoyaw ba man non boy amul leus da nga deglu man may expliquer xolal yow xam nga mo bu bax xam nga luma capable peut-être pas bi mom comprendre mais yow comprendre nga wa legui da nga may lek mo ara ma lay lek xol xamal la la bëgg xamal monu bi lek naka c'est tout man duma yor monin am ay soxlo dika denji ok est ce que yamay deggu baxul ma la fara yam na am problème oui mo non dama lay def ni dama lay won dama lay wallahi dina la fat koy fat man yow boy lo boy bu ma re dal lo man ngay fa xol ba ci kaw ba ci souf man nur na la ko di fat boy da nga bax rek baay xolal moni bi chom na ko xolal waxal yenen detail wa legi xamal xol ordama fi xalis bi lek na ko legi lo beug yow xama na lay def man nga yow may na la dans 24 heures ta suma la waxe yow xam nga mayna la dans 24 heures suma andul sama moni xamna gis nga li olof nan geewal bu repé ci xare lum jiin da koy xép ha est ce que yaay dégg lolu yow dama yak da nga bëgg siiw nak xolal dama y wo wa koñ bi yeb ñu ñëw fi ma xamal len ngay jaay yow ay amba du ñu amay dégg bu baax luma la wax man xolal fu leer la taxaw man dama def dara legi bo oy wa kam ñëw ma dama jaay amba legi yow pour yow man dama daw ci lolu la baxna yow wala yaro yakar man dama ragal jël xam nga man minna jël uyma 24 heures la la may sama monin mu ñewul wallahi di nga gis sama kafa we no ki da waxe retan sa yaro ga bax rek da nga bëgg siiw comme salatul fatiha yow billah yow seen kër la ñëkke dina leen wax ngay jaay yamba doom rab ba taxna dal nima la ko mëna waxe yamba lay jaay waaw xam nga jaratul mala koy neub te bokku na ci produit bi gëna réussir fim toll ni te do ko sponsoriser muy doxal bopam ngay fayeku di am say xewal di ci fajj soxla bama len yoré ba tay ci la len di fayal sen teranga di ci fajj samay teranga te ken xamé moko ko wër ci askan wi nga ne ko tiafta yamba lay jaay dana ko gëmam de te ma nga fajj samay soxla duggu len ci bir am na fa genn walu saku bon bo joge nga jël xaj bi ngom jël xaj bi bu ngeen jaaré zone bi ma jaar zone b bu nu dajé bu ngone waxtu wu yalla sak may keuti lu tolok ci juroom fiti gu jinn tek ko sen loxo wa li meunal na len ko man neena len ku jébalu ci man ma yobul ba aljana ta xamna ni fa la len jëme wa
li mo taxone mané nak dina la wax lako dama lay waxal rek man dama lay waxal rek lama la waxone manam nga organiser sa gemign gi ndax ya ngoy tifli deng nga wa bi ci top nga né saku bon nak sa keur mola wa do saku wa mola taxa bon nak gis nga tiafta man naka jek man mom dama lay yag sipsoné yow ndek goné yi ci koñ bi bon manam ñi fi nek di manam di dof ba ñu dof lu yépp ya lañ jaay yambaaji waxal ndank njaga ja ya ko jaay yamba taxawal dof na ba dof ko ra sék amet fal ya ko jaay li lan la ni yow da nga soppé ko ci digënde ni wal mané damay wax ha taxawal légui taxawal gëna ko deglu téléen seen métier ma ko téléen dugalul tuma da ngay jaay yamba rek wax sék damay ti way di lan la ni sék yow yofu ba do la yi noko mané billahi do ma té wax ha do ma té wax ni nga koy waxe yow xawé ko ci mbéd naka jek nga yewon lo mbax lo di def mbir ndekete yo sama xolama togn rek nga re mënon na continuer sama business di len jox xewal ngeen di lek ta duma len wax lu waaw kay ginaaw dama len yéne lu bax bugo len lu bax business da la leer na nak business wa deglu rek denga wa legi business wa nga business nga yow waaw wa legi sax garaw ba fa nak ñu news la tek ci waaw nanon buñ ma ñusé waaw ñus len yi waaw am nga lutax waaw lutax buñ ma ñusé ñus len bo len ko jaay sax yeena nga dund ci xaaliss ndax ci la len di libérer waxtu wo yalla sax ngeen di yobbu di jox ya mëna dul ay fer waaw ay fer lañu jaay am nga ni fer yi dama koy tafantol yow xam nga lool wa legui nak gis nga tiafta wax ji dal mu guddu mu bari mu gatt mu neew moy kani kon ka da ngay jaay yamba wa taxol xam nga lan la sek man ma la wol won yor sama société bu ken xamul ma bëgg len ci duggal ginnaw bëggo len ci dugg nan ko dakal suñu diggal na fi am yow wa noy det man fer yu sew yow dama lay jaay lo sax dama bëgg mu dak nga ni fer yu sew yi dama bëgg mu dak nga boole bu dijji bëpp sew yépp nga man lolu man dal wa kay ma nga tey tiafta dal ku doon nelaw na nga yew ma tiafta.